moo tax njàmbe daa woote na yonent ya doon wootee waaye nag ko amul islam doo woote. Cheikh Moussa islam la yor. islam nag mooy fàttaliwaat góor ña lañ doonoon ca yàlla mu doon kàddu goo xamante ne ni ku ci nekk danga cee am cër. njàmbe ni yàlla laa di wooteel
tàllal loxoom ba fa àdduna yem kon Cheikh Moussa dafa gore góor yàlla yi bu ngeen dajee ci bërëb bii tànt dara wootewul sababu tànt yi mooy leeral islaam mooy jëriñ jaam ñi ngir ñu xam fan lañ jóge ak nan la ñuy def ba dellu fa loolu rek mooy mbir mi Cheikh Moussa de mu nekk jëmm joo xamante ne nii képp ku xeeñtu ay mbiram doo mën a def luul bëgg ko ndax ni ko Baye Daam waxee ku jub la ku sell la ku jubóog boromam la koo xamante ni ittey saayaram yépp jaay na ko jënde ko yàlla moo tax Baye Daam li nga dafa am solo mooy Cheikh Moussa waruñu koo layal rek waaye dañoo war a roy ci dundam ngir mel ni moom bu ñu mënta mel ni moom sax nu xeñtu ay mbërëm ba ku ñu gis di ñu méngaleeg Cheikh Moussa waaye tey jaam mën naa kàddu bu waxee ñu ni kii taalibe Cheikh Moussa la waaye bu jëfee ñu ni iska waaye su waxee moom ñu ni kii taalibe Cheikh Moussa la waaye bu jëfee ñu ni iska dama naan Cheikh Moussa ni mu wootee xam-xam bii dinaa la ko xamal ci tur ci melo ci jëmm ak ci maqaama jaam yi tur wi rek lañu wuy si jëmm ji képp ku ko wuy si ko ne jub ku gis jëmmi yàlla ba wuy si ko jub ndax yonent yàlla Muhammad mooy xuddan mooy njub moo tax njàmbe ay kàddoom jaam bi mën na koo dégg attee ko ca la nga xamante ni moom sax mënu koo firi ndax Cheikh Moussa dafa wax ju kawe mooy julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla saraxe du jaamu yàlla aj màkk du jaamu yàlla te njàmbe daa wax dëgg waaye nan lañ koy layelee kàddu googu nuñ koy layee ba jaam ñi mën koo dégg ci misaal pour mu dégg maam pour jaam mën a dégg tey su ma ñëwoon ma ni tureel du maçon gamaat du maçon fii laa polom du maçon mais kan mooy maçon nit ki mooy maçon kon julli du jaam mais nit ki mooy doon jaamu yàlla nga julli yàlla gërëm nga woor yàlla gërëm nga saraxe yàlla gërëm nga aj màkk yàlla gërëm kon nit ki mooy doon jaamu yàlla waaye nit bu nekkul jaamu yàlla est-ce que julli gi dina doon jaamu yàlla julli du jaamu yàlla julli kon objet la bu jaam war a jëf waaye yow mi ko war a jëf yaa war a pare soo pare nag si la ñuy soog a atte jëf yi ci yow kon maçon bu téyee tureel ñu ne maçon bi téye na tureel waaye ki ko mënul bu ko téye ñu ne mu ngi yàq kon Cheikh Moussa bu ne julli du jaamu yàlla dalay xamal ne la julli gii ngay jëf yow la yàlla soxla yow nit ki kon yaa war a defaru yow yaa war a jub yaa war a baax yaa war a tegu ci siraatal mustaqima nga julli yàlla gërëm nga koor mu gërëm nga saraxe mu gërëm nga aj màkk mu gërëm nga lekk mu gërëm nga naan mu gërëm ndax defaru nga biir defaru nga biti kon ci loolu la Cheikh Moussa woote Cheikh Moussa day defar jaam ndax ñun ñëpp ku ci nekk am na fu mu nekkoon démb kenn nawlawu la wala nga nekkoon fa démb xamoo araf ci yàlla nga ñëw wuy Cheikh Moussa mu defar la defal la njàmbe defal la defar la defar la defal la kon Cheikh Moussa moo gore kon samay mbokk nañ xam ne ñii ngeen di waxal wala ñii di wax ak yéen dafa am fu ñu nekkoon démb te yéen ak ñoom yéen a fi bokkoon nekk mooy gëm ay sëriñ si yoo xamante ne nii sant moo tax ngeen gëm leen wala askan moo tax ngeen gëm leen wala xeet moo tax ngeen gëm leen waaye buñ demee ba jéggi loolu wëri leneen dañoo déglu kàddu yàlla ba pare dégg ko déglu kàddu yàlla ba pare dégg ko ndax ku déggut yàlla mënoo ko wuy ji moo tax jaam yi da nga ñu naan la ñëpp ay gis yàlla ñëpp gisuñu ko ñii dañ koy xool waaye xool ak gis bokkut kon ku dul aarif gisoo yàlla ku dul aarif tuddoo yàlla wax laa ilaha illa ak tudd laa ilaha illa bokkut kon aarif bi mooy tudd yàlla ndax suñu borom moo ne askuru nii askurukum tudd leen ma ndax mu tudd leen waaye yàlla nag bu la tuddee yow mbooleem cër bu ne ci yow day yëg kàddu yàlla googu noonu ci fi mu nekk ci yow moo tax benn góor yàlla wax na ko léegi muy allahu du yàlla dafa leer allahu du yàlla laa ilaha illa du yàlla dëgg la ndax yàlla jiitu na fi loolu yàlla jiitu na fi allahu jiitu fi laa ilaha illallah araf yii ñu jàngal jaam ñi alxuraan da koo leeral su nuurib ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xattaa yatabayyana lahul haqq awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid dinaa ne woon samay kéemtaan ci gox yi ci barab yi ba mu feeñ fàng nag waaye xanaa yàlla du leen doy ni mooy seede ci lépp waa saral ci biir loolu nga dox yàlla bi mu nekkee kunzu kanzal doon ndàmb war a dox ngir feeñal li war a feeñ araf fan la jóge araf dafa am fu mu dëkk
araf bi nga tuddee araf dafa am fu mu dëkk tur daa am fu mu dëkk melo daa am fu mu dëkk maqaam daa am fu mu dëkk waaye góor yàlla bu doxee ci fikkiraam moom ci fikkiraam day xam ni lasar ca biir lépp dafa dëxuñu woon ca moom mooy doomu gerte gii nga jiw ngooñang ci tortoorang ci gerteng ci ñaxang ci léppang ci biiram waaye fii daa ñëw doon doomu gerte waaye aarif bi nga xam te ni yàlla tàggat na gisam tàggat yëggan tàggat xamam bu ñëwee ne damay gis yàlla amul sikk day gis yàlla googu nag bu ne bëti bopp yii moo koy gis loolu xupp la waaw gis yàlla ak bëti bopp xupp la mais bir leen di bëti bopp yi gisut waaw bëtu bopp yi gisut melo lay gis te da ngay sar melo gis jëmm da ngay sar jëmm waaye nag lan ngay wëri yow mooy maqaama ba mooy sekere ba lam doon moo tax Cheikh Moussa ku mu yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko foo mën di dem da nga koy dund moo tax njàmbe du kenn te kenn du moom waaye daa gore moo tax mu tafu wane Serigne Bamba waaye xam na ni du kenn te kenn du moom waaye jamono moo koy àtte nag Cheikh Moussa lim doon jamono moo koy àtte kon ñun ndaw ñi nañ takkaayu nañ laxasaayu nañ booloo doon benn xam ni xam-xam bii mbooloo moo ko mën a taal kenn amut taalibe li fi nekk lépp njabootu Cheikh Moussa lañ suñ goree nañ ko delloowaat buum gi fu mu ñu jëmale fala képp ku téye dina la bàyyi ak loolu diñ ci wéet mbir yi Cheikh Moussa la su nee Cheikh Moussa la nag mooy dañoo war a gore delloowaat mbir yi ca lam doonoon njàmbe dafa jàpp ay soldaar defar leen ci yàlla waaye ku ci nekk boo dajeek moom da nga naan kii moo gën a bëgg Cheikh Moussa kii moo gën a bëgg Cheikh Moussa kii moo gën a bëgg Cheikh Moussa mais ñun suñu bëggal ci Cheikh Moussa lan la ñun ndaw ñi suñu bëggal ci Cheikh Moussa lan la waaye bàyyi daam nañ boyal ndaw ñi tàllal leen baat bi waxtaane leen ko rukk leen jaam yi ñu jëriñu ci yàlla mag ñi nañ toog xaar lu ñëw ñu réparé ko xale yi seen toj-toj na dem rukk dey waaye bu mu doon leneen lu dul loolu sang bi nag lu mu mën a réparé am na am te bu ñëwee waaw foo jaar nag nga ndir ko jafe-jafe waaw dafa am yu neex a réparé luy neex a réparé mooy sang bi góor yàlla bi dem na fee tal na laa ilaha illallah jaam ñi songu nañ ko nee nañ ko lii nga wax du dëgg kenn du gis yàlla kenn du ko xam sang bi day kontaan waaw day xam ni kii toj-toj yi mu def lii toj-toj la ci biir yàlla mooy wax na lu rëy ci yàlla léegi bu ñëwee nag mu layal leen ko waaye ku jëf lu rëy ci bakkenam sang bi da la koy bàyyee moo tax des fois taalibe dugg fenn ni sang bi damaa seetaan déedéet sang bi nekkut foofu moo tax dafa nekkut waaye boo ñëwee fi mu nekk rek nga ne sang bi seetaanu la soo ñëwee fi mu nekk nga xam ne sang bi seetaanu la léegi nag fexeel tafu taalibe laa wax sëriñam mooy royukaayam ku bàyyi sa sang roy keneen barke laa ilaha illallah juboo da laa war a jubanti lu tax ma ni taalibe sangam mooy royukaayam ndax taalibe bi sëriñ bi mooy sagam sëriñ bi taalibe bi mooy sagam am déet kon ku ci nekk nag seetu nga ci sa moroom moo tax ku ci nekk boo sañoon bërëb boo tàbbi ñu joxoñ sa taalibe ni diw de xamewuñ ko dara duwul yàlla lii mooy dundam mooy waxam mooy taxawaayam sëriñ boobu day bëgg bu wér waaye nag bu fekkee dafa ni taalibe bii de képp ku tiit ci koñ bi moo la tiital di nga xam ne joxoo ko luy tiitalaate waaye luy gindee nga ko jox kon nañ defaraat toogaay yi te xam ne xam-xam bii lenn rek moo ko mën a yóbbu mooy fit fulla ak fayda ak ngor biir yàlla dafa am ngor ku goree di nag ci biir yàlla doo am dara doo ko am yàlla ngor la bant sax bu la gindi woon ci yàlla bant na nga seede bant boobu noonu te màggal ko njukkal ko maanaam tatagal ko ndax fii gis nañ fi ay góor yàlla xam te ne dañuy luxus naan ay picc ma ginni di luxus di garaaw la ay picc ma ginni ay benn guddi laa dajeek benn waayu mu gindi ma wala damaa tëdd ba guddi mu gindi ma gis nga ko loolu dafa leerut loolu daa lënt boobu dëgërul kontaan nañ bu baax buñ toppee xaal bi amaana gis nga ko waaw sant ak ngërëm rek jaajëf